di wax ne nañ leen focus te nekk benn. day naan vodi takk si ma muy daw door mën a wax ak nit ñi waxuma ko de kàddu Ousmane Sonko waaye kar mooy naan foofu vodi vodi la ñuy wax de vodi naan na naan sa vodi takk sa si muy daw tu si xaar waaye dafa ngeen réer la Sénégalais yow Ousmane Sonko ko wax yéen ban politicien mooy naan vodi foofu takk si moom di daw door mën a jàkkaarloog askan gi Ousmane Sonko ko wax nee na waaw mu ne am na ñoo xam ne dañuy naan vodi yaa ngi toog wax barke Mouhamed waxuma ko Ousmane Sonko ko wax Ousmane Sonko ko wax démb nee na am na koo xam ne day naan vodi mën a jàkkaarloog askan bi pour mën a wax bu naan vodi du mën a wax kooku kanam Ousmane tamit Ousmane a ngi noggatu xale yi rek Ousmane a ngi wax ay bal Ousmane saa yu génne rek wax ju bees ay man doomu xarit moom bi Mouhamed Sonko bi fi ñu jëm ak moom kii dégg nga noggatu xale yi rek waaye kuy naan foofu vodi vodi naan vodi namm naa la trop maa la raw ay waay numéro 78 la 014 07 07 robe bi c'est à 15 000 francs wuy non Ousmane du nit de yow est-ce que nga foog ne Ousmane amul lu koy dee waaw Ousmane ko wax démb te métti ba métti Zawal déedéet métti Fatick ba Fatick wala Zawal Ousmane ko wax neen am na ñoo dañuy naan vodi door mën a jàkkaarloog askan bi ay Ousmane bi di wax ak moom Ousmane ngeen ko ne amul jinne yu koy dee Ousmane nga foog ne amul jinne yu koy dee Ousmane di nee na am na ñoo xam te foog ñu naan vodi door mën a jàkkaarloog askan gi wax ma ne ko ñooñu ñana kon politicien yi daal ko ci naan vodi naan sa vodi takk sa seet muy daw waaye ki moom nee na day naan vodi mu takk si ma mën a jàkkaarloog askan gi numéro bi 78 la 014 07 07 78 014 07 07 c'est 15 000 francs robe bi avec musoor c'est 15 000 francs ma mel ko amee bopp buy metti nii la sa ma raw nii ba takk Ousmane waaw Ousmane tamit ni lañ koy bàyyi Ousmane a ngi noggatu xale yi rek de Ousmane de bàyyi bu ko ni ñëw muy ay xale ay mag lañ Ousmane ay bëre nga Ousmane da nga noggatu opposition wala chaque jour ñu point de presse chaque jour presse yi moom sonn nañ moom presse yi yërëm naa la fi tool bi ñu ngay point de presse ñoom buñ point de presse Ousmane dina totti te xam nga lu ma gën a neex si Ousmane du jaar ci turu kenn te ñoom moo ko ñuy politique yi Ousmane mosu jaar ci turu kenn mosu ay waay ne Ousmane dañuy def lu ko saf Ousmane yàlla fay na ko nag xam nga man kan laa yërëm yow Ousmane xam nga kan laa yërëm ñi bëgg Ousmane Sonko wala ñi dara jàkkaarloo naa dañuy xeex xam moom ba seetlu nga dara Ousmane Sonko ku ko Sonko dangay sàmm man loolu biir na ba dafa war a am ndooy rek laa ma ñam guree topp plateau te lay rek bay jooy di jaatu am ndooy rek am ndooy xanaa ko mooy tatu boppam yow sa xeet ngay am ndooy am ndooy ndëkkate boobu am ndooy daa amul woon permis ba pare fiir benn borom Jakarta man ba tànk ba dem Ameth Ndoye toog ca plateau teyel ba di jooy Ameth Ndoye jooyam yi ko moo boppam xanaa xam ni mën ngaa ba cat sa bopp Ameth a catu boppam Ameth a boppam moo taxit sànq bi laay sànq ko dem Ameth Ndoye de benn dijjaatam yooyu war dijjaatu mag yàlla ci yàlla musal mag yi dijjaatu naa ni 500 millions ndekete yow Ameth Ndoye jooy woon 500 millions Ameth Ndoye ndekk la mu doon jooy ndekete amul permis Ameth Ndoye amul permis ba pare Ameth Ndoye am fit dëgg def point de presse mu naan war mais Cheikh Yérim Seck xam nga ne moom gàcce ga salam na ñeey moom da koo rëy Cheikh Yérim Seck ay waay kere am kay amoon na foofu ci 3 bi ca 3 bi waaw 3 bi amoon na kere de wala am na kere rek Cheikh Yérim Seck naan je vais porter plainte gendarmerie nationale première attestation baa ngi nii deuxième attestation pour ñu amoon ko ça c'est tout un problème ñu jël ba pare am fit de xool nee nañ Ameth Ndoye permis bi lañu dindi sa système ba dañ ko effacé ñu mën a dul nag ñu seen fen yi harmonisé wu fen yi ñoo amul ala moo ndekete Ameth mosul am permis maa xam nga ne policier ba sax jàpp nañ ko ba defaloon paie bi attestation jàpp nañ ko yow jàpp nañ policier ba di réew mi di réewum Jomaay réewum Sonko réew mi di jubanti réew mi di mën a ko si réew mi di jeex na ci de ay guerre wala yow xam naa ne yaa ngi ci lii yooyu jeex na fi jubanti réew mi ko jubal ñu jubanti xale yi ñu ay xale rek
ñi ay xale lañ te dañoo yàgg tool ndax réew mi sonn ci réew mi moo tax duñ ma yeeti dara ñu ngi def lu leen saf numéro bis bi ma sol c'est à 15 000 francs laa ilaha illallah mbaa xam nga ne Yérim bi ñu jàppee Ameth ba tey Yérim waxul Yérim de premier jour lii ba nu tëti ay waaye naka la yëfi tuddati sax nan 221 mouvement bu gàtt fan ba nan 221 mouvement bu gàtt fan ba Yérim ne mouvement bu gàttee fan ba gàtt fan 20 ans lay def dëkk mouvement bu gàttee fan ba gàtt fan premier jour bi ñu koy lancé mouvement bi bés boobu la mouvement bi di fay man damaa déggatu Yérim fet gisatuma Yérim fet 221 nan bas nan 221 mouvement bi gën a gàtt fan ci mouvement yi man sama mouvement bi sax gudd na fan ndax ba tey mu ngi dox mouvement Morne waaw Morne la de bilaay Morne la yow kii wax na dëgg de Morne la mouvement bi Morne la de Mor rek ne daa nett rek Morne waaw la mouvement bi kay Morne dëgg la waaye ma jëmbal tamit jaaxalu la yow ma jëmbal nekk ma jëmbal de nee na teg na leen ngeen yi ba numéro bi 78 la 78 014 07 07 numéro bi 78 la 014 07 07 78 014 07 07 robe bi ma sol c'est à 15 000 francs Morne de la mouvement bi moom Morne la Morne ba pare li ma jaaxal mooy am na ndoon seen yëri xam nga seen yëri ay xale rek la jël di leen noggatu Layla Sow sama mag ji mun ma ko wax dara sama xarit la dañoo yàgg Layla Sow mun ma ko wax dara debbo wona bere makkaji titi ganke mo ngi maro mi Seydou Konté mi sammini mo no femi juri mama mi ñaani mama duwa mi dimo mouvement Cheikh Yérim Seck fi mo ne ba par mu saraxe Ameth Ndoye di génne la nee daa imprimante li nga xamante ne moo mooy attestation yi maanaam premier baa ngi deuxième baa ngi dañoo effacé dañ ko dindi ci système bi nee na lii ba nu mu tuddati nee na permis ba lañ dindi ci système ba te ndëkkate permis mos ta am sax bañ koy dindi ci système ba Cheikh Yérim Seck moo saraxe Ameth Ndoye ba pare nag boobu ba tey nag Cheikh Yérim Seck génnaatu déggatuñu si Ameth Ndoye yéen def nañ ko mandat de dépôt mandat de dépôt nañ ko yow ndeysaan am na ko fa yàlla gaaw génne mandat de dépôt nañ ko nii di ma ne ko Ameth Ndoye heureusement sax si seddaay bi nañ la mandat de dépôt doo yëg tàngaay bu baax dina tane numéro bi 78 014 07 07 78 014 07 07 maa yor téléphone bi kenn wootewul robe bi 15 000 francs la robe ak musóoram 15 000 francs la numéro bi 78 la 014 07 07 moo tane na Bougane Gueye de yow na Bougane Gueye neen daal di grève waaye mbiru Bougane Gueye yi fu mu toll sax nan baxal mbiru bi fu mu toll numéro bi 78 la 014 07 07 Bougane Gueye den mu nga Tamba Bougane Gueye nga Tamba de yow xam nga lu mu wax tey nee na moom mosula tooñ policier te xëccoowul ak policier waaye réew mi ñu waxoon amul démocratie de réew mi ñu ne lii nu mu tudd ñu ne ñi nga xamante ne ñooy gendarme yi ak yoon maanaam nguur gi lañ fi toogal nguur gi ñooy wax lu ñu wax rek ñoon def ko yow te xam nga tey lu xew tey ci procès Bougane Gueye Dany policier yi mas ngaa gis policier bu ñu woo à la barre xam nga mas am policier bu ñëw à la barre c'est la première fois policier yi lañ woo à la barre policier yi lañ woo tey à la barre ne policier yi laaj nu Bougane Gueye def policier yi na xoolal wax maanaam policier yi faruñoo kenn la Bougane def ak la mu deful ñoo lii mu ngi door am tey policier yi tey lañ woo à la barre allo waaw elle-même de je voulais vérifier si c'est Fatou ou non c'est moi mu ne ma je voulais vérifier ok merci au revoir lan la da ngeen may tëj lu walla de caabi buntu bi comme dañu dañuy woote rek laaj ma di ba pare taabil ma buntu ay man balin ma fi aw ma bàggin ci réew mi allo salaamaaleykum waaw ça va alhamdulilah waaw baax yow man te ma arrêté direct bi ku ma woo ku ne rek danga maa rek ngay xool ndax numéro bi ndax man la ndax mu ngi marché ok baax na ay ma te ma arrêté direct bi te ma noppi
aw ma bàcceen ci réew mi baax na. ah te maa jaay sama jaay bi te génn ci li ma ne kenn waxaguma ñaata robb bi kenn jëndagu ko déedéet bu jigéen ñi yeggale la. du ma yeggali bàyyi ma noppi aw ma bàcceen ci réew mi caabi nga buntu kër gi yow buntu sama suuf bi tëju na tëj nga buntu bi ci suuf dama tëj buntu bi suuf bi suuf dama les nga tëj ko tëjal buntu bi ci suuf ay man thématique sama géej lu ma dal rek bii ma ko yóbbu maa ngi wax rek c'est 15 000 francs ah génn leen ci li ngeen ne bàyyi ma jaay sama jaay ah Ousmane ah. tëjal buntu kër gi ci suuf tëj ko ràpp man laa déggee ba nga def. man mi amu fi bàjjen ci réew mi te amu ko ma jëlee avocat ah ku ma wóor naa dama doon xool ndax numéro bi yow la dama doon vérifier ndax yaa ko ah bàyyi ma noonu ah démb rek ma fi menacé de mort ma xëy dem cyber maa ngi doon ñëw ah ay bàyyi ma noppi tëj ko buntu bi ci suuf ah caa ñëw jaar la bu lu bil kenn de bëgg a toog lu bari tàppe. damaa amul bàjjen ci réew mi question tapé damaa amul bàjjen ci réew mi ni dangay xam sa bopp bu ragal dara bañaa ragal awa dem génn leen ci li ngeen ne ku nekk seen a ngi seen biir kër ku nekk seen a ngi seen biir kër yëngal seen famille man sama famille ci man lañu yaakaar sama famille ci man lañu yaakaar yàbbi daal dal sama kaw ah waaye ma noppi numéro bi 78 la 014 07 07 robe bi 15 000 francs la ku koy jënd nag yéen jënd sama robe bi waaye léegi ma noppi man moom téema génn ci politique bi benn yoon waaw waaye ma génn mën naa si daa bëri di xool kii naa ma xool ma bas naa ma bul tiit bu ma tiitu nu may def salaam petite sœur gan sëriñ comment tu vas maa yaa ngi ci jàmm numéro bi 78 la 014 07 07 robe bi 15 000 ah après ngi duggaat de ma xool ba xam allo waaw waaw patriote nga da nga robe pour kooku may ah kontaan naa kon mën naa yëgale li ma doon wax kon jaratu may ragal waaw yow tal nga sama xel merci beaucoup keneen ki tamit na woote dara sama xel jërëjëf waay kontaan naa waay merci waaw wuy ma robe yi bari na ñëw a jënd sama numéro bi am na whatsapp yow bëgg waaw d'accord 15 bi rek lay jaar numéro bi am na whatsapp dégg nga am na whatsapp am na wéeru waaw d'accord merci beaucoup waaw ki moom daal na sama xel borom Paris la France appel normal la woote nee na moom woote pour doon woote pour dafa bëgg ci robe yi dafa am ñu mu koy jëndal kon que mën naa yeggali waaye dañuy waxtaane di Ousmane wax na démb de nee na am na kuy naan voddi ba pare doon wax ak askan bi allahu akbar waay ay yàlla suñu borom Ousmane tàmm nga lu bonati Ousmane du ma la mën a wax daal ndax Ousmane Sonko turam bi Ousmane. mënu ma ko wax dara def ko looy defati Ousmane gaaw a ñëw bàyyi jóg bi waaw danga koy koro boo ko koree gaaw ñëw yére ni wuy ma jënd leen bii gaaw 15 000 francs la jàpp leen ci xooleen robe bi nu mu rafetee rek ak musu xooleen robe bi ba ci suuf gis ngeen xool c'est que man damaa gàtt gis ngeen robe bi dafa gudd gis ngeen robe bu gudd la gis ngeen ba ci suuf damaa gàtt moo tax gis ngeen xaaral ma def ñu tuuti 15 000 robe bi c'est à 15 000 francs numéro bi 78 la 014 07 07 78 014 07 07 aywa ñëw leen ku jënd bi ma mën a continuer nag ah déet mën naa di waxaale moom maa ngi defaale maa ngi waxaale moom maa ngi fi ba gudd waaye da ngeen di jënd rek pour mu raasoo xool leen loxo yi boro di lañ ko def xam ngeen ne lii ma jaay leen ko 15 000 ah dëkk bee tax rek dañuy jub rek jubati Ousmane tëjal buntu bi waaye sa cigarette yëpp mu ngi dugg fii Ousmane tëjal sa buntu balcon waaye ah tu es patriote Fouta waaw grande patriote sax ma ne ko grande patriote sax oui allo oui sant Mawlana tabaraka di ñaan Seydina Ousmane Sonko mu sell mi yàlla may ko majorité à l'Assemblée nationale barke yonte bi soo sama leer gi di leeru Seydina Ousmane Sonko bi de ma dugg nii kapatale live sama gars yi waaw déggal lii dëgg la kontaan bi nga nee patriote nga. bu mag. man nag aw ma
tax ko ma sama nelaw doy waaye damaa bëgg Ousmane Sonko ku bëgg dama lay bëgg. dëgg la. gis nga ma la gisee nga nekk plateau di FM damaa kontaan. billaay yow maa nga fa de léegi. man la Awa Deme man maa la wax sànq ne pour ragal dara maa ngi c'est la première fois may woote nit ku nekk influenceur wala ko si musta am. ndeysaan na ngaa baax rek dem. yéex a ñëw. lay doon tardeel. billaay xam nga si dañ maa it moo tax nga lu ñu def. dañ maa utiliser ba pare sànni ma jàll ma askan bi. waaw mbaa xam nga leen. ñu ngay woote chaque jour barke Seydina am. mbuyu man ma nekk ak yéen ma nekk ak yéen may xëy di sombi te du am suukar ma koy naan nekk si jàmm nekk yéen ci jàmm moo ma gënal ay milliards fi ma toll. rëccu naa de ma ne ko rëccu naa de rëccu nag day fekk jëf wees. déedéet mbaa xam ngeen leen barke ba pare nag war ko sell ki dafa ubbi samay buntu yëpp barke yonente bi kese wax ko mu neex moo tax xam nga nu ma def dem damaa jël photo ma ne ko ràbb sama biir néeg leer gi di ma gën a leer bi di ma gën a dugg maa ngi liggéey mbaa xam nga ne damay toog nii sax bu ma jaayulee nii su ma jaayulee nii sax patriote dañ may may lu ma dépense loolu lu ko gën a neex mu ngoog waaw wax ñu jënd robe bi robe 15 000 la d'accord ok amul benn problème ñoo far merci beaucoup merci li neex na allahumma amin amin ya rabbi amin na sallallahu alaihi wasallam billahi dëgg la billahi utiliser ma rek sànni ma jalax ma askan bi ma jaay làmmiñ bu rëy rek di wax ñu utiliser ma ba doyal jalax ma askan